samay maam. nee ay maamam. ay baayam. ñoom ñëpp ñu ngi fii ci Gédé. ñoom ñëpp ñu ngi fii ci Gédé ñu suul. ay taalibe rek. ay taalibe rek ka fa nekk. lii am na. lii am nag. métti nañu ba fu métti yem. yàlla xam na ne. yàlla xam na ni. ñun ñii suñ fa nekkoon. ñun ñii buñ fa nekkoon lii du am. waaye ay xale rek a nekk. waaye ay xale rek a fa nekk. mag ñëpp dem nañ. mag ñëpp dem nañ. ñu ngi ñëw ndax di mastawu. nee nag ñu ngi ñëw ñoom ñii di mastawu. di jéggalu si. di ko ñaanal. yal na ko yàlla xare àjjana. mu dem du ko naqari. ñu ngi baalu àq. ñu ngi baalu àq. ba ñu yëgee mbir mi. nee ba ñu yëgee mbir mi. dañoo dem ci Thiérno Madani. danoo dem ca Thiérno Madani Tall. ne ko kat am na lu xew. ndax jéeye am na ci. ndax jéeye am na. dañoo bëgg wutal ñu pexe. dañoo bëgg nga wutal ñu pexe. jéggalu ji. bu demee Touba jéggalu ji. masawu ña fa gaañu. jaale leen. mu boole ñoo góor gu baax gii. sëñ Abou Sall. démb ba tey. ñoog moom. yóbbu ñu fa sëriñ bi. yóbbu ñu sëriñ Cheikh Mbacke mii toog. sëñ Cheikh Mbacke mii toog. ñu toog fii tey jàkkaarloog njabootu Cheikh Fall gi. metti na. nee na metti na de. metti na trop. waaye nag ay jullit lañu. waaye nag ay jullit lañu. waaw yàlla moom lu mu àtte rek. yàlla lu mu àtte rek kenn mënu ci dara. la fa xew keroog. loolu la yàlla dogal. loolu sa borom dogal. ngeen baal ñu àq bu baax a baax. ñu ngi jéggalu bu baax a baax. nee xam na li ci des. sëñ Abu mii dina ko mottali. incha allah jërë ngeen jëf. di wóllëreem. di xaritam. di ànd ak moom it. nee di ànd ak moom it. liggéeyu lislaam ji. bi nga xamee ni. maam yi ñoo ko fi taaloon. li xew nag. metti na lool. waaye nag. tooñ. lu mu rëy rëy. bàkkaar. lu màgg. ak njéggal. féete na ko kaw. te biñ demee ci sëriñ bi démb. te benn demee fa sëñ bi démb. sëñ bi loolu la ñu wax. sëñ bi loolu la leen wax. metti woon na ma lool. nee metti woon na ko lool de. waaye nag. mënuma def lenn. lu dul jéggale. kon. ñu xam ni. li ñu tax a jug. ñoom ñii. ñëw fii. mooy sàkku njéggal. njéggal nag moom. kenn du ko wut si. ci Cheikhul Khadim. ca doo ko am. ndaxte moom. lim fi nekk lépp. dañ ko doon tooñ. waaye da daan jéggale. tubaab yi. dañ koo tooñ. jàpp. yóbbu exil. jàpp. tëj ci kaso. jàpp. def résidence surveillée. waaye ba mu demee ba jekku moom Sëriñ Tuubaa. dañuy afawtu la wax. dañuy afawtu anil ahdaar yi. ñëpp la bokk jéggal. Sëriñ Tuubaa it. ku ko xam. xam ko ci jàmm. wooteem bii. ci jàmm rek. ci la ko teg. li ñuy tuddee. non violence. Serigne Touba. da ko gën a jëmmal. li ko gën a jëmmal. ci àdduna. moom ca la bokk mu Cheikhul Khadim. ndax danaan ñaan di wax naan. yow yàlla. na nga gindi. sama njaboot. te lor bu mu ci am. jooy bu mu ci am. bii di xiyaali. bilaa bukkaay yi. kon Cheikhul Khadim moom. ci jàmm rek. ci la daan dox. ci la daan wax. ku ne xam na tamit. diggante. kër Cheikh Omar Foutiyu. ak kër Cheikhul Khadim. loolu sax avant sëñ bi di gën a jamono. loolu sax laata sëñ bi di gën a jamono. ndax sëñ Omar Foutiyu. ñëw na Mbàkke. xibaar sëñ bi. ci xibaar sëñ bi. ak ñëwam. te boobu sëñ bi feeñagul jamono. te loolu. sëñ Moussa Ka. bind na ci téere. ñoom ñii tamit. waajuru xalifa bi. Thiérno Madani Tall. muy Thiérno Madani Tall. Cheikh Mouhamadou Mountakha Tall. téeréem. saxal na ca loola. sëriñ bi tamit. bi mu feeñee jamono. ku fonkoon Cheikh Omar la. léeg-léeg sax ci ay mbindam. ñu gis. fu muy delloo. Cheikh Omar Foutiyu. fu mel ne ci Jawharun Nafi. lañ koy sàmmee muy war may Touba jooju ci kàddu googu ci la ñuy waxe waaye Serigne Saliou mii moo fi jëmmi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ñuy xamal nag ñëpp ne nun moom amuñu lu ñuy bëgg amuñu lu ñuy tànnal suñu bopp Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ni ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall alali Serigne Touba lañ ci ak bëggam rek ci la ñuy nekk suñu yëngutu ak suñu dal lépp day dellu ci coobarey Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax moom mooy liggéeyloo Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall njabootam gii nag di ay jumtukaayam yoo xam ne ñoom ñoo koy tàbbil ci liggéey boobu ci loolu rek la ñu nekkoon waaye nii ko
suñu sang bii daaneel léegi te sant Mbàkke waxe bi di xiyaali bi laa bukkaa i googu ci loolu ci la ñu tënku juguñu nag benn yoon ngir teg kenn fitna waaye dañoo bëgg ñu xam ne li ñu sëriñ bi santoon ba jëmmi jamono jii ñu nekk ci loolu rek ñu ci lañ fas yéene nekk muy dëkkub Serigne Touba bii nga xam ni Serigne Touba moo ko faggul boppam nekk fi diirub juróom-ñaari at yoo xam ne génn ko benn yoon te mën nañoo wax ne booba moom moo nekkoon chef de village u dëkk bi toppatoon kaamile alxuraan yi wala kurusam wala ay rakka ba tax mu bàyyi woon dëkk bi ci muy doxe noo xam ne wuute naag na mu ko bëgg moom moo ko daan saytul boppam fu ñu fi war a tegum néegum ñax mooy wax fañ ko war a teg fu ñu fi teg lu fa wër te nekk mooy wax ñu jële ko fa diir boobu yëpp noonu la nekke woon dafa fekk ne nag dëkk bi ca yooyu jamono ñi fi nekkoon ànd kook sëriñ bi mooy njabootuk boppam gi nga xam ni ci li mu bëgg rek ci la ñu nekk dem na nag ba Touba mel ni am réew kenn ku nekk ñëw fi te ñenn ñi xaj na dikke wuñ fi maam pas-pas boo xam ne moo leen lënkale seen digganteel Cheikhul Khadim waaye nag am koom am na ñoo xam ne moo leen fi indi am na ñoo xam ne xat-xat yu ñu am ca fa ñu dëkkoon moo leen fi indi teewul nag lépp li loolu di amit Serigne Touba di koo xam ne saa nafin bi laa darin la njariñ lu àndut ak lor kenn ku ci nekk ci ñooñu uuf na la yaatal la dëkk ak yow fas yéene ngay jariñu te doo loru loola nag mooy li sóob Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii ci liggéey bii nga xam ne da koo jox maam Cheikh Ibra Fall bëgg képp koo xam ne da ngaa dëkk si ak Serigne Touba nga nekk ci jàmm nekk ci kaaraange goo xam ne ci sa dund nga koy am waaye boo faatoo tam ci noonu ngay nekk loola nag mënee su koo am lu ci tënku ci ponk yi nga xam ne ci doxalin wi nga xam ne moom la lislaam indi Cheikh Mouhamadoul Mountakha terewut dara ci dëkk bi lu dul ne lu sunu borom tere la yonte alayhi salaatu wasalaam tere ko maamam ju tedd ja ak baayam yi fi jaaroon tere ko bañ na ko ba keroog bi mu koy yeesalaat mbind ma Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bindoon te àndoon ko dëppoo ci moom ñi mu fi bokkaloon nekk di rakkam mi mu bokkal Serigne Touba kenn ku nekk ab signature am nekk ca loolee rek mooy li mu sant njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gi ngir ñu yaatal ko nit ñëpp man cee tënku ngir ñu mucc ci àdduna mucc alaxira dëkk bi àggoon na ci bi fi Serigne bi nekkee set ak sell ak civilisation boo xam ni Sëñ Amsatu Jaxate nettali na ne boo masaan lekk sax génn bëgg bant boo sécurité mënoo ko am ci dëkk bi ngir taxaw guñ ko taxaw ci wàllu zahir ba mu set ba sell ba bant boo for sécurité ko rek dalay jafe loolee nag mooy wéy ba jamono bii suñu demee nag ba gis ne ku toll ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké li mu gisoon ci ay taq-taq ak ay tilim-tilim yoo xam ne bokkut ci ni sëriñ bi sànce woon dëkk bi mu jug ngir saafara loole wax ca waxam joojee sëriñ bi leeral na ko du jar ñu ciy dellu si loolee rek ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekk ñu xam ne tam ñun ñii di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall amuñu ak tànn ci lenn suñu sëriñ bi lu ngeen gis ñu nekk ci di ci yëngutu rek sëriñ bi moo ñu ko sant te ku ne xam na communauté Baye Fall force bi nga xam ne suñu borom fàggu sëriñ Touba fàggu na ko ci biir njabootam googu di maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu fekkoon ñun danoo jug ngir teg benn violence wala benn fitna yaakaar naa dana jaxasoo lool waaye tënkuwuñ ci loolu duxuñ ci loolu lii tamit nga xam da ngeen a ñëw di ko jéggulu si ni ñu ko waxee rek sunu borom moom moo njëkk a doon ki nga xam ne moom mi nu moom ab jéggale waa kon la sëñ bi wax na ko léegi dafa wax ni sëriñ bi bi mu demee ba noon yi lu nañu teg ko bi mu demee ba man leen a teg fitna dani afawtu anil aadai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu atfau nee na man du ma jël benn ngànnaay di ko jëmale ci ñoom waaye nag nañu xam ne teg na ca ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muxafa man galaaniya yardahu nee na man xam naa bu wér ci xilmul yaqin ne sama borom nekkal na ma Moustapha nekkal na ma te képp koo xam ne yaa may tooñ wala nga def lu méngoowut ak loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo lay alagal boppam kon day mel ni moom ku ko tooñ dana la jéggal dana ci am tuyaabay ku jéggale waaye nag du tax kookee mucc kon nañu moytu di tooñ njabootuk Serigne Touba li Serigne Mountakha bëgg nag ñun loolu rek la ñu bëgg ay jumtukaayam lañ yoo xam ni daf ñuy jëfandikoo ci ni mu ko soobee te loolu ñu nangu ko na ko sunu maam ju tedd ca nangoo woon ndax wax nañ ni bi mu nekkee fii moom Serigne Touba bi mu ñëwee te nit ñi xamuñu ni ñu war a àndeek moom te maam Cheikh Ibra Fall muy koo xam ne ci dogalub suñu borom moom la yàlla sunu borom jaarale ci diggante nit ñi ak Cheikhul Khadim ngir ñu mën a jariñu léeg-léeg daana am noo xam ne bu ko nit jëflantee ku baax ki day ñëw fës faj loola nee ñu nag bu boobaa mbokkam mii di Serigne Darou Assane Ndiaye moom la Cheikhul Khadim daan wax ne ko waxal ak sa mbokk mi nee na bu ko xëccee ba mu dem ne mu ne ko waaw góor nii nga nekk dama koo munut waaye nii rek la kii du koo xam ni des koy def morom wala ñu di ko diir mbagg foofee nag fa la ñu nekk ba nëgëni dikkuñu fi nag maanaam na seen xel dal ci ne foofee ñu demoon ba loolee xew fa te ña ko doon def
doon ko def ci ndigalul sëriñ bi yoruñu woon benn ngànnaay wala lenn loo xam ne luy fitnaal kenn la ndax su loola amoon yaakaar naa nii mu demee beneen côté lay tëddee loolee it nag faatu ku ne xam ne lu diis gann la. lii nga xam ne nag dafay xew. bakkan dafa rëy. ba buñ ko defee. lor ko. faawu danañu ko yëg. faawu danañu ko yëg. surtout ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. ci ndigalul sëriñ bi. ndax wasilaam. ci yoon wi. mooy sëñ daam mii. waaye nag. liggéey bii ñu sëriñ bi jox. bim ñu ko joxee. dafa am lum nu wax. ba mu ñu njëkkee booleeg sëñ Basiiru. gouverneur ñëw na. préfet. kilifa ak gendarme yi. sëriñ Abdou Lahad Ka ak sëñ Basiiru. moom sëriñ Abdou Khadir Mbàkke. waaye la sëriñ bi waxoon. ba tey ca loolee lan tënku. sëriñ bi daa wax ni. bëggul ku dóor de. bëggul ko xawi sutura. bëggul ko rey. ca ñun nag ci ndigal. ci leen di tënku. doxin wii ñuy dox yépp ci ndigal leen tënku. li sëriñ bi di bañ. duñ ko def mukk. muy xawi sutura. muy dóor. muy rey. du ngeen dégg mukk ni def nan ko. waaye nag ndigal li ba sëriñ bi joxe. danoo fas yéene. mu am moom. ndax foofee ngeen bàyyi ko ka ngeen bàyyi ko ca moom. lii sëriñ bi di aaye. noonu la leen ko yàlla sante. ak ñi mel ni ñoom. ñu di ko def. ndax tereb yàlla. leetaram bi mu yónnee ci yonant bi. wax li mu bëgg. ñooñu ci loolu rek lañ tënku. sëriñ Tuubaa ci loolu lay dox. kii ko fi nekkal di moom it. ci loolu lay dox. nee dafa bëgg dëkk bi. li neexul yàlla. neexul yonent bi. neexul sëriñ Tuubaa. ñu dindi ko ci dëkk bii. muy ndigal ci ñun Baye Fall yi. ñun nag ndigal. sun bakkan bii lañ ciy teg. waaye nag duñ rey kenn de. duñ dóor kenn. duñ xawi sutura it. waaye li sëriñ bi bëgg moom. fas nañ yéene. pexe yu nu mën a def. ba mu am. danañu ko def moom. loolu mooy li nga xam ni. moo fi am. kii nga xam ne dafa faatu. kii nga xam ne nag daa faatu. te wasilaam nekk nii toog. dafa bokk ci yoon wi moom. bi sëñ bi joxe ndigal. ñin bokkal yoon wi. ñu yaakaar sëriñ bi. ku ci ñëw wàcc nañ fi yow. wax la ndigal li. ni la nan ko bokk jàpp. ndax ndigal la loolu sëriñ bee ko joxe. te ñun ñëpp a ko war a def nag. moo tax dongaam boobu di wuyooloo. dugg ci biir kër Cheikh Ibra Fall ba lii fekk ko ci. nee loolu rekk la de. ak njéggal nag. am ngeen ko. ndax sëriñ bee leen njëkk a jéggal. te ñun sunu lépp nag. mi ngi ci biir sëriñ bi. lépp lu sëriñ bi bëgg rek. noo nga ca loola ñun Baye Fall yi. ba mu jéggalee rek. bu ngeen fa teggee woon demit. nee na suñ xol day sedd guy yu. ñu ne sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. sëñ Amdi Fall ci boppam. moo nu fi yebal si nag. te la tax mu yebal si nu. li sëñ bi ni ñi gaañule. li sëñ bi ni ñi gaañule. ñi leen di jéggulu nañ dem ca ñoom. ñi leen di jéggulu nañ dem ca ñoom. loolu rek a tax mu yebal leen. loolu rek a tax mu yebal leen. waaye moom ba ñëwee ci sëñ bi. waaye moom ba ñëwee fi sëñ bi. mënoon ngeen a wàññeeku dem bi. lii rek la de. liggéey bi nag. dañ koy wéyal moom. yéen itam fu ngeen fi mën a ne. lii lislaam sant sëriñ bi. yéen itam. ci loolu ngeen war a tënku. sëñ bi moomul dëkk bi rek tax. muy def lii.
su ko mënoon ci réew mépp da koy def. waaye da ci am dëkk yooyu. sañ-sañam dafa dul egg nag. waaye sañ naa digle nag. fii nag am na sañ-sañu aayeelu ko wut ñu ko koy aayeel di ko wëral dëkk bi di ko xoolal di dindi li fi wërta am fii sëriñ bi tëdd ak njabootam gi ak ponkal yi mu àndaloon wares naa am kersak di fi def lu dul noona kon nun buñ fi jógee ñun ñii di njabootu Cheikh Ibra nga xam ne ñooy dox liggéey bi nan gën a takku fas yéene li sëriñ bi bëgg moom ñu def ko rek setal dëkk bi ci lu dul noona fas yéene it duñ dóor duñ rey duñ xawi sutura wax na ko ay yoon de du dóor du rey du xawi sutura. wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ndax nee na lii dal ci sunu kaw. muy bakkan bii dem. moo nu gënaloon. ñun ñu faat kenn. nee bu nu faatoon kenn. kon day mel ni sëñ bi li mu wax dañ koo moy. nee kon day mel ni sëñ bi li mu wax dañ koo moy. sëñ bi dañu woon ne kat ba ñuy jox ndigal bu leen dóor kenn. bu leen rey kenn. bu leen xawi sutura kenn. loolu nag defuñu ko ñun. kon sant yàlla ci loolu ñun. jërëjëf Fall. nee na kon nag bu agsee bëgg a mottali loolee ñun ñii doon ay taalibe dañoo war a laxasaayu ànd koog mboolem ñi nga xam ne nii ñooy liggéey ànd koog mboolem ñi nga xam ñooy liggéey bi muy njabootu maam Cheikh Fall gii xam ne li sëñ Muntaxa bëgg xam ne li sëñ Muntaxa bëgg faaw mu am faaw dina am moom faaw day am de dee leen jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi nañ ko mën a defee nag ba deret du tuuru bakkan du loru luñ ca man nan ko jàppale ci liggéey maam Cheikh bi ñu koy liggéeyloo ndax loo xam ni li maam Cheikh waxoon ni mbirum sëñ Touba mii jàpp leen ci mu dem su ngeen ci jàppee mu dem bu ngeen ci jàppul mu dem te ngeen cee jàpp mu dem ngeen dese sag bi ginnaaw ñun sag bi dong lañ ciy dese loolu yomb na lool ku fi gis luy jariñ na nga ko wax ci xalifa yi na nga ko wax ci kilifa yi Baye Fall yi ku ci gis luy lor ta nga xam ne luy lor la na nga ko wax kilifa yi ndax kat ñiy wax ci réseaux sociaux yi bi yëf yi amee lañ njëkk a wax Baye Fall yi rayati na nit xam nga Baye Fall rayuñu de xam nga dañoo rey ci ñoom te it kii fi toogal Baye Fall yi ñoom ñi ñëpp seen kàddu ray lu wuñ dóor lu wuñ waaye liñ leen digal fas nañ yéene mu am kon ñiy déglu ñëpp xam ne kàddu gi jóge ci sëñ Amdi Modou nan xam ne kàddu gi jóge ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ñi ko fi nekkal jottali ko ray lu wuñ dóor lu wuñ waaye liñ leen sant faaw mu am faaw dina am de dana am ñu sol ñu sol ay tëni nuru Baye Fall te duñ Baye Fall te duñ laale ñii dara te loola luñ yàq mu dal ci kaw Baye Fall yi kon nag nañ leen ko sàmmale kuñ gis ngay dox lu bokk ca loola ñu signalé la ñu teel la caa seppi xam ne saytaane saa bu xëyee mi ngi ci kër yi kër yëpp nag bu ñëwee ci gone yi nag lay tàmbalee bu amul ndam dem ci jigéen ña bu ko amul dem ca mag ña bu ko amul mu wàcc bu ëllëgee mu xëy ñëwaat waaye du tekki laxasaay mukk waaye sëñ Touba nag ni mu mane woon saytaane sëñ Touba moo fi ne rek sëñ Muntaxa daa sonnal ñëpp topp ñëpp waay nañ ko dimbali ci liggéeyam bi koo xam ne lim lay aaye boo ko bawul cancer a ngi fi diabète a ngi fi xol bu yàqoo ngi fi bët yu lëndëm a ngi fi tànk yu méttee ngi fi te loolu lépp luy lor doomu aadama la te yàlla indiwu fi nag ngir ñu loru yàlla lu baax la bëgg ci nit ak lu yomb ci ñun waaye lu jafe bu amee daa jaar ci loxo yi ñun ñi kon
bëgguma woon sax yëkkati. nee bëggu woon sax yëkkati kàddoom. waaye ñi nga xam ne nii. waaye ñi nga xam ne nii daal. ñoo ñëwoon tey jéggulu. ñoo ñëwoon tey jéggulu. ba leen sëñ bi jéggalee. ba leen sëñ bi jéggalee. lépp mooma. lépp mooma. ñun waa kër sëñ Modou Lo Issa. ñun waa kër sëñ Modou Lo Issa. ndigalul sëñ bi. ndigalul sëriñ bi. amuñu ci lu may. jëfe ko. amul ci lu mu digle. amul ci lu muy digle. ñu jëf ko. lu mu tere. ñu bàyyi loola. xam ngeen ne jëmm yu tedd yii. xam ngeen ne jëmm yu tedd yii mu janoon. kenn ku ciy jël fetal. di ko dóor nit. amul ci ñii. te Baye Fall it. ban tàmbalee ba léegi. xam nga ne kuur ak Baye Fall. xajul ci nit. xanaa ci Baye Fall la xaj. moom mi koy dóor boppam. waaye déggagun benn kuurug Baye Fall. buy dóor bu dal kenn. moom. ban tàmbalee ba léegi nag. kon ñu xam ne. ndigal li. ñay def loola. seen niti bopp lañ. buñ jàkkaarloog Baye Fall yi. te buñ jàkkaarloog Baye Fall yi. buñ nuroo woon ak colit. te bokkuñu doon it. danañ leen segg ba mu set. ba loola dootul am. waaye li sëñ bi digle. day am rek. kon nag sëriñ bi. ñu njéggal li ngeen doon sàkku daal. ñun daanaka amuñ fa kàddu. ñun daal amuñu fa kàddu. bi sëriñ Cheikh Mbacke waxee. fekk na sax jéggal la am na. waaye nii ngeen def nag. dafa doon liggéey bu mat. ndax buñ nee tariixa Baye Fall. ndax buñ nee yoonu Baye Fall. mel ne yoonu sëñ Modou Lo Issa daa doon waneen yoon. mel ne tariixa yoonu alpulaar yi dañoo doon waneen xeet. mel ni yoonu alpulaar dañoo doon weneen xeet. buñ ko déggee noona. day indi ay suusante ci ay xol. te ñun ñëpp ca yàlla lañ jëm. te fa lañ fas yéene àgg. te suñ kilifa yi ci loolu lañ ñu woo. kon ay mbokk lañu. ñoo bokk luñ bëgg. ñoo bokk luñ bañ. kon ñu xam ne. jëfe ndigal. bàyyi tere. feddali suñu laxasaay. liggéeyal sëriñ bi. moo ni jëriñ tey moo ni jëriñ ëllëg. li sëñ Touba daal ñëpp tooñ nañ ko. ndax sëñ Touba ñëpp tooñ nañ ko. mu jéggal ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñëpp tooñ nañ ko. mu jéggal ñëpp. Serigne Mountakha. ñi ëpp ci mbooloo mi tooñ nañ ko. mu jéggal ñëpp. kon nag lam dese. muy kaaraange gi. nan ko ci jàppale. jàppale wuñ ko de suñu bopp la. jàppale wuñ ko nag suñu bopp lañuy jàppale. ndax bu ñu indee fii nii café gi nii. ndax bu ñu indee fii nii café gi nii. ku bëgguta naan kenn du la ko forcé. waaye nag mën nga cee naan rek. defaru ci. ndax ka ko def moom. joxe ko. lam ca namm. moom rek moo ko xam. ñaan gi nga xam ne sëñ bee koy ñaan. di ko joxe. door a waajal ñii. moom day kuñ waajal. nee moom day kun waajal. ci ab liggéey. waajale la kër Cheikh Ibra Fall. jàpp naa ne fa nga jëm. da nga fa ñemee. Moustapha nag. xëy na kat du kër sëñ Modou Lo Issa. nee na xëy na kat du kër sëñ Modou Lo Issa. gontu kër maam Cheikh Ibra. gontu kër maam Cheikh Ibra. wàcce fa ab liggéey. tey jii. kër sëñ Basiiru. ak mboolem kër sëñ Touba yi. ak mboolem njabootu maam Cheikh. ak mboolem njabootu ndaam gi. ak mboolem njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall. demu Moustapha Niang gii. boole na ñëpp tey. mbokkam yi nag. nee na ñoom. amuñu lu ñuy wax amuñu lu ñuy def ñi ngi ci suñ ginnaaw ñun ñu ginnaaw ne ci ginnaaw sëñ bi di jëfe ay ndigal di bàyyi ay tere kon foofu lay wàccee kàddoom liñ yéenee wax ëpp na lii waaye amuñu woon kàddu bi sëñ Cheikh waxee rek la wax ji ferenkulaay ñi ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu xol yëpp sedd na nee na ka leen yónni it di Thiérno Madani buñ demee xolam dina seddu guyu lim séentu woon ba yónni ñu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu maam Cheikh Ibra bin ñëwee amee nañ ko duñ ko bëggee woon ne moom Abou Sall mii nag moo sant yàlla moom la njëkkati woon mission bi teg ko ci kawam mu diis ci kawam lool nag waaye nag mu jël lépp delloo ko sëriñ bi rek ñaan yàlla mu jàppale nu ci kon alhamdulilahi rabbil alamina bin ko amee nin ko bëggee woon ba am nañ ko sax noo xam ne foogewuñ ko woon noonu ñu ngi dellu di sant yàlla bu baax julli ci Moustapha di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëriñ Cheikh jërëjëf sant ñu Cheikh Mouhamadou Bassir baax bi mu ñëwee
nee dafa dellu si waat lépp tegaat ko sa loxo waaye mottale nga ko nam ko bëggoon defe nga ko noonu jërëjëf Mbàkke